bu ngeen demee élection deuxième tour sax ko def donc sénégalais yi war nañu comprendre lu tax li ñuy def président Ousmane Sonko ak di ko def ñi bokk ci parti bi lan moo tax Macky Sall di ko def leer na nañ umpule woo leen ni Sénégal bari na ay opposants waxuñu ko nag pour xeeb qui que ce soit parce que ay nawle lañu mais lu ne fàng kenn du ko jeex lii président Ousmane Sonko di daj depuis 2014 mu gën a tàkkarnaase nag léegi amul benn homme politique wax dëgg yàlla bu ko fi teg je crois que loolu wax ko wàññiwul dara loolu tax Macky Sall di acharné wu ci moom mission nag bi mu am waxoon naa fi ne sénégalais yi ne Macky Sall liggéeyul en 2019 Macky Sall dañ ko jox avion bi gën a gaaw ci réew mi buy jàll ñu xàllal ko bu sëqatee sax kenn du sañ a wax ñu jël ay milliards jox ko jël ay forces de défense et de sécurité jox ko maanaam jël état jox ko Macky Sall ne non doole jooju ngeen ma jox soxlawuma ko pour tabax réew mi doole jooju ngeen ma jox muy état muy puissance publique muy juge muy police muy nervi sax boole na ko ci ay doole yoo xam ni bokkul ci ay kiiwoo régalien doole jooju nag la Macky Sall jël teg ko ci benn nit mu ne ci kaw Ousmane Sonko rek laa koy teg liggéeyatuma mais sama mission mooy ma éliminer Ousmane Sonko politiquement d'abord waaye léegi sax élimination politique bi teg na ko fële parce que président Ousmane Sonko dafa nekk genre hydre mooy monstre boo xam ni fukki tet ak junney bopp la yor saa yoo daggee benn bi beneen bopp jug loolu nag moo ko jaaxal ba fu mu toll nii mu ne nag léegi comme mënatuma ko rey politiquement lépp lu ma tegoon ci ay procès caaxaan ay complot caaxaan teg naa ko waajaan may rëcc léegi nag naa ko rey définitivement parce que loolu lañ gis démb ñu gis nag maintenant fan yi ñu indi benn caaxaankat boo xam ni Sénégal yépp xam nañ ni alalu réew mi daf ko luubal mu bëgg a jafandu nag ci benn procès en diffamation nee na président Ousmane Sonko daf ko tuumaal et que nag léegi danañ ko yóbbu tribunal pour ñu atte ko yéen ñii journalistes yi fi nekk déggatu leen sax ñu wax mbirum Adji Sarr loolu moo leen di won ne am na lu ñu nar ci lii te dégg ngeen le ministre de la justice ki nga xam ni moom la ñu dénk wàllu yoon ci réew mi mu ne publiquement que ni président Ousmane Sonko dafa diffamé Mame Mbaye Niang yéen a ko dégg ngeen dégg beneen ministre muy Moussa Bocar Thiam mu ne le 30 incha allah ci ñoom seeni mébét président Ousmane Sonko daañu ko condamné kon Sénégal ak ñi nekk ci bitim réew leer na naññ ci suñu bopp ak seen bopp que le 30 mars Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko dafay dem rek pour déglu avocat yi plaidé kenn ku ci ne wax mu nekk genre parodie de justice maanaam loo xam ni comme théâtre rek justice mu pare ñu ne waaw li ñu jot a dégg condamné nañu président Ousmane Sonko c'est-à-dire que fu mu toll nii pour ñun jaratul sax président Ousmane Sonko di dem le 30 mars parce que condamné nañ ko ba pare léegi ñëpp nañu constaté loolu te dañ ne woon procès bi entre deux citoyens la te dégg nañu juge bi ci pour bay passé mu ne il faut que ñu àtte président Ousmane Sonko tey parce que saa yuy génn li ñuy mobiliser ci alkaati xeetu alkaati bu ne nag muy biir di GIGN di police ak sax xëy na sañu koo wax ak ay nervi mu ne loolu dafa ëpp loolu la juge bi joxe argument pour ne dañuy àtte par force le président Ousmane Sonko ba pare ñu wëlbatiku ne c'est un procès ordinaire entre deux citoyens procès ordinaire entre deux citoyens lan moo ci waral ay junney alkaati yi ñu sotti leen cité kër góor gi
lan moo ci waral procès boobu ñu ne ñu jël président Ousmane Sonko ne ko doo génn lan moo waral ñu ne ci procès boo xam ni procès bu simple la entre ñaari citoyen ñu ne président Ousmane Sonko say doom du ñu jàngi lan moo waral ci procès boo xam ne nee nañu procès entre deux citoyens la ñu di ci dóor Guy Marius Sagna gazé ko ànd nañu keroog ñun ñii ak honorable député Ismaïla Diallo ñuy jël grenade di ñu ko dóor nii ci kaw keroog xëy na yàlla moo nanguwul mais Guy Marius Sagna ak ñun ñi am na ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi woon tëdd ci suuf procès boo xam ne nee nañu procès bu simple la entre ñaari nit lan moo ci waral lii yëpp question la bu ñuy posé lu ci yoonu bi lu ci yoonu gendarmerie ba démb gis ngeen ñu génne armée kon bu ñu nee sénégalais yi lii procès bu simple la entre ñaari nit nañ waxante dëgg ay caaxaan lañ gis nañu procès bu fi am en diffamation entre le juge Téliko ak kooku nga xam ne bëgguma ko tudd ah mais procès boobu ba léegi mu ngi wéy mat na presque ñaari at un procès en diffamation ñu ne nag non président Ousmane Sonko nañ ko taxañ tout de suite parce que ñoom xam nañ ni dañuy def li ñuy wax course contre la montre dañuy gaawal mbir mi parce que xam nañ ni am noo xam ne am na foo xam ne bu ñu fa tolloo c'est fini mënatuñ ci moom dara te incha allahu rabbi ñu ngi koy wax fii tey devant tout le monde bu soobee yàlla du ñu mën dara ci moom. kon mosu leen gis nag ci histoire politique ak judiciaire u Sénégal lu mel nii ñu ne nag li ko waral mooy la ñu waxoon ca kanam mooy ne Macky Sall ki nga xam ni moo ko teree nelaw ba saa yu tëddee bu ko géntee sax day tëb mel ni cauchemar parce que dafa géntu lu doy waar loolu moo tax mu ne tey dinaa éliminer président Ousmane Sonko par tous les moyens même nag bu fekkee sax damay dox ci ay néew dox na ci ay néew le 14 mars 2021 en mars 2021 fukki nit ak ñeent ñu ngi tëdd ci suuf ay néew yoo xam ni Macky Sall dox na seen kaw barke démb bi affaire bi commencé ñaari néew tëdd nañu te kenn xamul mbir mi fu muy mujjee ça veut dire que Macky Sall yoonam nekku ci naa rey sénégalais yépp sama yoon nekku ci mais bu soobee yàlla dinaa maintenir au pouvoir loolu nag la sénégalais yi dul nangu. meeting bii passé am Parcelles Assainies président Ousmane Sonko dafa ne woon kenn du ko tànnal yoon bu muy jaar parce que gis nañu fang vidéo yaa ngi daw policiers yi ànd ak ay nervi démb gis nañ ko à la Médina ay nervi yor jaas yi ànd ak policiers yi di dàq xale yi ñépp gis nañ ko démb keroog président Ousmane Sonko bu muy jógee tribunal ñi di ko gazé keroog loolu du gendarmerie gëmuma sax ne police la loolu ay nervi ñoom ñoo ko def parce que commandant bi nga xam ni moom moo yoroon sécurité bi ñëw na ba ci ñun ne am leen confiance ci ñun président Ousmane Sonko dañ koy yóbbu escorté ko mu ñibbi ba mu génnee ci tunnel yi moom si boppam ma nga taxaw ca la grenade lacrymogène yi dal ci kawam ay policiers du ñu sànni grenade lacrymogène seen chef fan la grenade lacrymogène yooyu jóge mu ngi jógee ci ay forces yoo xam ni contrôlé tuñ leen force yoo xam ni lu ñu mën a def dara du leen ci fekk ci le président Ousmane Sonko waxoon ne du jaarati ci corniche bi démb looloo tax ba ñu ñëwee ba ci rond point Stel bi mu ne du ma jaar corniche bi comme nee ngeen sama sécurité ngeen bëgg d'accord bàyyi leen ma jaar fi ma jaar ngeen escorté ma dem parce que diggante cité kër góor gi ba foofu mais gendarme yi ñoom ñoo ñu escorté ba foofu lu tax mënuñu koo continuer yoon bi nga xam ne président Ousmane Sonko moom la bëgg ñu bàyyi ko mu jaar fa ça veut dire que am na leneen lu ci am ci loolu ñu bëgg toujours rek comme à ses habitudes gàcceel président Ousmane Sonko c'est-à-dire que humilier ko toroxal ko en réalité Macky Sall loolu la bëgg Ousmane Sonko di torox dégg naa kenn ci ñoom barki démb mu ne da ngeen a waxoon lu leen neex ngeen di def mais gis ngeen ni ñu def seen waa ji pamtee nañ ko dugal nañ ko ci oto yi par force yóbbu nañ ko waaye wala woon yar foofu dafa doon wax ne bu ñu jógoon duñ ko def parce que gis ngeen li xew ci réew mi depuis ñaari fan yi muy loo xam ne ñu ngi koy regretter te dañuy ñaan yàlla bu fekkee nag Macky Sall mu ngi continuer nii man gëm naa ni réew mi mu ngi dugg na ci goutte déjà loolu lépp ngeen gis ñu teg ko ci président Ousmane Sonko yamuñ ci moom parce que xam nañ ne mënaluñ ko dara mais ñu ne nañ ko jéem a néewal parteem nañu jàpp Bassirou Diomaye Faye
nañu jàpp El Malick nañu jàpp Abass Fall nañu jàpp te yëg nañu lépp loo xam ne ñu ngi koy waajal waaye ñu ngi wax Macky Sall ak nguuram bu fekkoon rek ne suñu confort ñun maanaam suñu bànneex rek moo ñu intéressé nëg ni ñu ngi toog suñuy kër suñuy wetu soxna suñuy wetu doom suñuy wetu yaay amul kenn fii ñi fi toog ku fi ragal a dem kaso parce que ña nekk kaso gënuñu ñu ñun gënuñu leen au contraire ñoom sax actuellement ni gëm naa ni ñoom ñoo ñu gën waaye nag na Macky Sall xam ne kenn ragalu fi kaso te ragal naa ni dina battre record de prisonniers politiques parce que li nekk ci kaso bi actuellement nii ci ay nit ñu jàpp musul am dans l'histoire politique du Sénégal amul ci Senghor musul am ci Abdou Diouf musul am ci Abdoulaye Wade il y a à peu près 300 prisonniers maanaam juróom benn fukk wala juróom benn fukk waaw ñetti téeméer ci ak juróom fukk ñetti téeméer ak juróom fukk ci ay prisonniers yu nekk ci kaso bi te xam naa ni fii ak ay fan ay junney nit bu yeboo mu yaatal kaso yi mais ay junney nit incha allah lay yóbbu kaso donc kidnapping boobu muy def maanaam sàcc ay doomu aadama dugal leen ci kaso yaakaar ne loolu dina tax nit ñi dellu ginnaaw ci li ñuy xeex boole na ci li nga xam ne moom la koy def ay membre bureau politique ñu ngi actuellement en prison Fadilou Keïta dégg ngeen ko barki démb commencé na grève de la faim lu ko dal ce sera de la responsabilité du président Macky Sall maintenant li mu bëgg mooy ku mu ci jàpp rek mu téye la kaso lu yàgg yooyu ñuy def seen yëfu caaxaan yooyu di la yóbbu instruction pour xalaat ne loolu bu amee xale nit ñi daañu gën a ragal ñun de wax dëgg yàlla ñu ngi xaar te lii ma gis ci réew mi barki démb ak tey mën naa ni gëm naa ni li xewoon sax 14 mars ak li xew bii mën nañ leen méngale parce que li fi yàqu ci ay alalu jàmbur kenn xamul nu mu toll et c'est de la responsabilité Macky Sall la ak nguuram ñi ñu fi jàpp ci responsable ñi dee ci responsabilité am ñaata milliards la Sénégal ñàkk bisu manifestation yi amul benn magasin bu ubbi ñaata xale ñaata école la ñu tëj keroog loolu est-ce que Mame Mbaye Niang mi nga xam ne dafa luubal alalu réew mi est-ce que jar na ko Mame Mbaye Niang nag taxul Mame Mbaye Niang objet la bu ñuy utiliser ci loo xam ne stratégie bu ñu teg pour éliminer le président Ousmane Sonko te du jàll. ñuy wax nag sénégalais yi ñi nga xam ne dañuy xeex pour yoon law ci réew mi sénégalais yi nga xam ne dañuy xeex pour démocratie law ci réew mi ñi nga xam ne en 2011 2012 ñoo jàkkaarloo nag Abdoulaye Wade. ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak Abdou Diouf di xeex pour démocratie law ci réew mi ñu ngi leen di woo te di leen yëgal ne fu mu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi toog ci chaise boo xam ne ñaari tànk moo ci des te des na tuuti ñun ñii ñëpp Sénégalais yëpp ñu ngi toog ci chaise boo xam ne benn tànk la li ci des pour mu suux bareetul daanaka sax mën nañu wax ni démocratie suux na ci Sénégal ñu leen di woo nag muy organisation non gouvernementale yi muy les organisations de droits de l'homme ñi nga xam ni dañuy saytu droits de l'homme ak ñeneen ñu jug taxaw pour ne Macky Sall mu arrêté waxoon naa fi dafa waxoon ne dafay nal opposition bi ba duñu exister ti la mu waxoon mu ngi ci waxoon naa ko duma ko répété élimination président Ousmane Sonko physiquement léegi la ñuy jéem ci loolu yëpp nag ñu may leen ci rek ay point yoo xam ni mooy wone di firndeel li ñu jot a wax le 16 février 2023 gis ngeen ko ñu planifier li ñuy wax benn guet-apens c'est-à-dire benn piège pour dal ci kaw président Ousmane Sonko ay nervis armés wax naa ko léegi dal ci kawam ci côté Soumbédioune ba jour boobu GIGN ñoo obligé dugal ko ci otoom pour yóbbu ko bu ñu demee ci réew nag ba ay nervis taxaw policiers yi gis leen ñu leen di bàyyi ñu opérer ça veut dire que réew mi toll na foo xam ni kenn nekkatul en sécurité 14 mars 2023 ñu jël ay grenades lacrymogènes sànni ko ci cortège yu convoi wu président Ousmane Sonko bi ñuy jógee ci meeting bi keroog li ñu daj ci yoon bi pour ñëw
li ñu dóor ci ay grenades lacrymogènes dóor ko ci président Ousmane Sonko gëj nañ ko def un opposant politique dans ce pays. léegi nag ñu ne nañu toog bu ñu wax dara le 15 mars ñu séquestrer le président Ousmane Sonko parce que ñu bari dañ naan il est en résidence surveillée non il n'est pas en résidence surveillée déedéet dañ ko séquestrer tëj ko ci këram ne ko doo génn daanaka président Ousmane Sonko kaso la nekkoon depuis le 14 mars mi ngi woon ci biir kaso ci biir këram moom ak njabootam lépp lu ñu am ci ay droit ñu fànq ko jël ay xeetu gànnaay di ko dóor ci kaw garde corps Ousmane Sonko gis ngeen barki démb image boobu nga xam ne boo ko gisee da ngay xam ni police egg na ak gendarmerie egg nañ ci barbarie boo xam ne kenn mësu ko jël fetal dóor ko ci tànku nit ba tànk bi yàqu. le 16 mars encore ñu planifier beneen xeetu piège ak ay nervi gis nañ leen ñun ñëpp le 16 mars ñuy dal ci kaw ay militants te ñooñu ñëpp président Ousmane Sonko wax na ko keroog ci meeting bi c'est des gens yoo xam ni au niveau de la présidence lañ leen recruter te daañu ci ñëwaat. ñu jël un député comme Guy Marius Sagna le 16 bi taxaw ne président Ousmane Sonko du dugg seen oto ñu gazé ko Guy Marius Sagna toog na 1 heure de temps yoo xam ni gisul ba muy dugg bi tribunal dañ ko téye ci loxoom. moom aussi sa santé fu mu toll nii mu ngi ci en danger. ñu jël li gën a garaaw président Ousmane Sonko gazé ko parce que moom ak Guy Marius Sagna ak maître Ciré Clédor Ly ak Ndeye Fatou Mbodj mii ñoo nekkoon ci oto bi ñu gazé ko ba ngeen xoolee image yi ba muy génn ci kaso bi ñu koy xëcc daanaka jour boobu président Ousmane Sonko xamatul fu mu nekk xoolaat leen image yi bu baax xamatul fu mu nekk te loolu c'est extrêmement grave te daañu ci ñëwaat. et li tax ñu di ko def ñu ne dafa war a dem tribunal par force mais loolu mooy wane ni yoon amul ci réew mi ñëpp xam nañ ne président Ousmane Sonko bu ko neexoon mais du dem comparaître la comparution est libre mënoon nañ ko juger par défaut c'est-à-dire que mën nañ ko àtte te du fa nekk yoon loolu la wax léegi pourquoi nag ñu bëgg par force ne ko di nga dem tribunal mais loolu kay leer na ni dañ ko bëggoon brutaliser benn dañ ko bëggoon a rey ba pare au-delà avant ñu koy rey ñu humilier ko comme ñoom ñu ngi koy bàkkoo fan yëpp naan gatsa bi mujj na metti ci yéen waaye loolu dina leer li gën a garaaw nag mooy nit ku ne boo feebaree da nga war a am droit pour faju président Ousmane Sonko gis ngeen image yi li mu daj niñ ko brutaliser te kenn xamul lañ ko sotti ba léegi kenn xamul lañ ko sotti mu ngi hôpital ñun ñii ñëpp fan yi yëpp pour ñu gis ko sax ñun problème la les leaders de la coalition Lamine Diante ngi nii dem nañ fi dem pour ñu gis le président Ousmane Sonko problème la loolu ñu ko sotti nag moo tey waxuma la sax tey suñu xel mais dañu wóor ne loolu ñu ko sottee c'est pour attenter à sa vie maanaam dañ koy répéter di ko waxaat sénégalais yi xam ko ne président Ousmane Sonko sa vie est en danger parce que la ñu ko sotti ba léegi xamuñu lan la. ñu ne ko doo génn sa kër ambulance bi ñëw di ko jël si ñu ne ko doo génn sa kër doo dem hôpital mais loolu mës ngeen ko gis Sénégal nit ku ñu agressé mu war a dem hôpital ñu ne ko doo génn doo dem hôpital loolu nag moom moo gën a garaaw ci mbir mi te li ci gën a garaaw mooy docteur moo bind certificat médical ne kii il faut ñu évacuer ko ñu xool ko yóbbu ko à l'hôpital ñu lànk carré. li ci gën a loolu bokk na aussi li ci gën a grave maintenant li ñuy wax mooy opinion nationale maanaam ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew que Macky Sall ak ministère de l'intérieur ñooy responsable daanaka ci lépp loo xam ne tey jii nii dal na le président Ousmane Sonko ñoom ñaar kese ñooy responsable te lépp lu xew ci réew mi après ñoom ñaar kese ñoom ñooy responsable tey waat nañu ne lii ñu def nii
muy tey muy ëllëg parce que nguur gi daañu ko bàyyi bu soobee yàlla daañu ko fay. fi ñu toll nii nag état de santé président Ousmane Sonko jaaxal nañu ñun ñëpp parce que moom moo nekkoon ci oto bi ak maître Ciré Clédor Ly ak Guy Marius Sagna. Maître Ciré Clédor Ly évacué nañ ko démb France te moom ci oto bi la nekkoon te pompe bi ci kaw président Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna lañ ko dóor. Ça veut dire que effet yi sax dafa dal l'avocat te avocat bi dem na. avocat bi dem na parce que moom kenn empêché wu ko mu génn Sénégal li ñu bëgg nag bëgguñu ko sax maanaam dañ koy exiger dañuy exiger à ce que le président Ousmane Sonko ñu jox ko passeport am mu dem bitim réew mu wóolu mu dem fa ñu xool loolu nga xam ni sotti nañ ko ban xeet la yaramam ci bitim réew lañ ko mën a xoolee parce que fii Sénégal amuñu spécialiste yu xarañ lool ci mbir yooyu pour ñu xool ko loolu la ñu bëgg tey ñu wax militants yi sympathisants yi ak sénégalais boo xam ne xalaat nga ni war ngaa jàpp ci lii ñu exiger à ce que le président Ousmane Sonko ñu yóbbu ko bitim réew ñu xool ko loolu daañu ko xeex par tous les moyens pour mu am. beneen bi mooy à partir d'aujourd'hui daañu exiger képp koo xam ne jàpp nañ la illégalement parce que le droit de manifester constitution bi moom moo ko rëdd képp koo xam ne jàpp nañ la dañuy exiger fii au Sénégal ak partout ñi nekk bitim réew fu ñu mën a nekk na seen kàddu jub nañu manifester de façon démocratique pour que ñooñu ñu libérer leen loolu moom xeex boobu daañu ci taxaw muy président Ousmane Sonko daañu ko jox passeport am mu dem faju ji militants yi ñu jàpp ak sympathisants yi daañu xeex pour ñu libérer leen ñuy wax nag ci loolu pour mu am pour que président Ousmane Sonko ñu jox ko passeport am mu dem pour que ñi ñu jàpp ñu bàyyi leen nee nañu na tous les militants mobilisés wu góor jigéen mag ak ndaw sympathisants yi nga xam ne gëm nañ ne li ñuy teg président Ousmane Sonko ak njaboot biologique mooy ñu mu jur ak njabootam politique ñooñu ñu ngi leen di woo pour ñu mobiliser wu pour que lii ñu exiger ñu am ko et que tentative d'assassinat bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci président Ousmane Sonko mu arrêté na ñëpp mobiliser wu sur le terrain bu kenn toog sa kër di xalaat ne mbir mi président Ousmane Sonko kese la ak njabootam parce que lii ñu koy teg nii bis bu jàllee bu yeboo Sénégal kenn bañ a xëyti sax di wax ci rajo di wax ci télé wala di dox ci mbedd parce que di nga dox rek ñu jàpp la dugalu ci oto yóbbu la tëj la wala s'il le faut rey la gis ngeen li ñu doon jéem ci dàmbooj bu mu génnee ci émission fii ñu attaqué ko ak ay balles réelles ci émission bu mu demoon doon wax xalaatam yàllaa ko defal sutura mais nëgëni kon mu ngi ci biir suuf comme li ñuy jéem ci yeneen leader politique yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pastef donc na militant yépp mobilisé wu daañu mettre la pression sur Macky Sall pour que ñaar yooyu ñu bëgg ñu am ko donc na ñëpp génn ñu manifester yoon moo ñu may ñu manifester te incha allah daañu ko def ñuy wax encore 45 coordination départementales yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Pastef tey nañu xëy dem ci préfecture yi déposer ay lettres d'information pour ñu manifester démocratiquement maintenant nag la manifestation c'est un droit ñu tere ko ñu ñàkk ko tere incha allah daañu manifester mais nañu dem déposer les lettres d'information pour ay marches pacifiques comme la ñu defoon semaine passée def nañ ko déggu leen coow déggu leen dara déggu leen bal bu takk déggu leen grenade lacrymogène déggu leen dara donc il y a pas de raison que ñu koy interdire daañu manifester incha allah cette semaine daañu manifester contre le régime de Macky Sall pour mu bàyyi li muy def ñuy woo nag ñi nga xam ne ay alkaati lañu bal yooyu ñu yor ak grenade lacrymogène yi nga xam ni moom la ñuy dóor population yi mais suñu xaalis la
ñun ñoo leen jox suñu alal ne leen jënd leen ci ay bal jënd leen ci ay grenades lacrymogènes loolu pour lan la pour ngeen veiller ci suñu sécurité moo tax ñu jël alal boobu jox leen ko mais jox ñu leen suñu alal jënd ci ay bal jënd ci ay fetal pour ñu di ko wëlbatiku di ko tiire ci ñun ñi nga xam ne ñun la ñu war a protéger te coow lii ñoom ñii di dóor guddeeg bëccëg seeni rakk mu ngi ci fuul bi seeni doom sax ñu ngi ci fuul bi seeni jarbaat ñu ngi ci fuul bi gis nañ ci ay ñoo xam ne seeni wayjur ñu ngi ci police bi ñu ngi woon ci manifestation yi gis nañ ko am na loo xam ne amoon na fi en mars 2021 du ma ko wax fii am na ci ñoo xam ne ñoom seeni doom ci manifestation yi am na ñoo xam ne am na ci koo xam ne doom ci manifestation yi la dee en mars 2021 nañu moytu bal yi ñuy dóor nañu moytu grenade lacrymogène yi nga xam ne buñ koy sànni dañ ko war a sànni ci kaw fuul mais dañ koy dóor ci kaw nañ ko moytu parce que yéen a nekk na borom a ci fanaan dañu bëgg ay forces de défense et de sécurité républicaine Sénégal lañ fi war a nekkal waruñu fee nekkal benn nguur parce que Macky Sall jaru ko dafay jóge te bis bu fi jógee bàyyi fi ñoo xam ne assassinat yi ñuy dégg rey yi ñuy dégg gaañ yi ñuy gaañ nit ñi commissariat yi ñuy rey nit ñi bis bu Macky Sall jógee da leen fi bàyyi daw te yéen ñun ak yéen ñoom ñooy des fii biir Sénégal donc ñu ngi leen di ñaan ñoom ñun ñuy toog nii di génn dox suñu soxla kenn yoru ci fetal kenn yoru ci jaas yi kenn yoru ci dara ñu ñuy gis sur le terrain muy ay nervi ñu yor ay jaas yi yor ay fetal di ko dóor ci nit ñi ñoom si ñooñu la ñu war a wëlbatiku ça veut dire que Sénégal jaratul sax ñuy am police mais nag bu ñu demee ba egg foofu ba nga xam ni police mënatuñu protéger wax dëgg yàlla nous serons obligés ñun aussi ñu protéger suñu bopp donc dañu exiger que la police sécurise tous les citoyens ak fu ñu mën a bokk ak parti politique bu ñu mën a bokk le rôle de la police c'est de sécuriser les citoyens bu ñu demee ba kenn mënatu ko man de sama kër nag wax dëgg yàlla du ma nangu toog ñu ñëw di daggi sama kër di ma bëgg a rey maag sama jaboot may toog di xoole defe naa loolu kenn du ko fi nangu donc bu police jëlul ay responsabilités assurer suñu sécurité nous serons obligés ñu assurer suñu bopp suñu sécurité bu ñu demee ba egg foofu nag moom mooy ne kon réew mi egg na ci li nga xam ne maam Abdoul Aziz Sy Junior doon na ko wax nee na réew mi buñ ci jógul guerre civile dina fi am te kooku kilifa la nitu yàlla la artu na nag waxoon na ko mais lii ñuy gis nii dafa mel ni la mu waxoon moom mooy waaj a am egg nañ nag foo xam ne comme loolu yëpp am na ci réew mi ba tey jii nii kenn nekkatul en sécurité bu ngeen gisee fan yi Dakar circulation bi gis ngeen ni mu mel xatul parce que kenn bëggatul génn yaa ngi toog si kër parce que da nga naan à tout moment ci biti mën na tàkk bu ñu demee ba egg foofu ba sécurité amatu fi ba ay nit di dee ay nervi di attaquer ay nit Macky Sall dafa war a jugee ci bopp réew mi c'est-à-dire que Macky Sall est incapable de gérer ce pays bu doon États-Unis la on va parler d'impeachment c'est-à-dire que dañ ko war a empêcher mu exercer Macky Sall fi mu toll nii dafa war a jóge ci bopp nguur gi te loolu daañu bu ñuy manifester daañu exiger à ce que Macky Sall démissionné amatul légitimité pour yore réew mi mus koo yor sax parce que élection 2019 ñëpp xam nañ fi mu jaaroon dañ ne c'est un président boo xam ne xëy na yoon validé na ko mais légitimité c'est-à-dire li tax mu toog ci bopp nguur gi mus koo am te tey la waaloo gën a aay donc may wax nag jeexale foofu di ko wax suñuy militant di ko wax suñuy sympathisant ne lii nii yëpp mooy wane ni victoire bi jege na lii ñuy def ni yëpp ñoom mooy wane ni réew mi déjà mu ngi ci loxo président Ousmane Sonko ak toutes les personnes yi nga xam ne elles sont éprises de paix et de justice loolu moom moo am moo tax bu leen kenn dévier et je sais que kenn mënu ko parce que bu ko nit ñi mënoon Pastef li mu daj yëpp de 2014 à maintenant ci ay agression ci ay xeetu rey suñuy militants gis nañ ko ak président Ousmane Sonko ay xeetu kaso yi nga xam ne ñii ñëpp presque jànn ñii nga xam ne ñu ngi liggéey tey jii nii au niveau des impôts muy Bassirou Diomaye Faye muy Matar Sène mii ngeen gis ci ginnaaw daanaka xañ nañ ko lépp liggéeyatul daanaka lan moo tax mu jaral ko parce que gëm nañ ni lépp lu ñu teg incha allahu rabbi lépp loo xam ne teg nañ ñu ko
ci ay coono c'est parce que fa ñu jëm moo baax victoire bi mu ngi nii ñu ngi koy gis ñun ñëpp na ñëpp mobiliser wu musuñoo gën a jege nii nguur gi qu'auparavant 2019 dëgg-dëgg xëyoon na mais bii amatul dara amatul sikki sàkk oto yi marché yi foo munti dem taxi yi sax boo ci duggee ñëpp président Ousmane Sonko lañ lay wax ak Pastef ça veut dire que réew mi mu ngi suñu loxo bu kenn tay bu kenn ragal lañ doon ñaan incha allahu rabbi jege si na ba pare ñu leen di ñaan militant Pastef yi ñu gën a mobiliser wu autour de l'essentiel nañu mobiliser wu autour de leur président défendre ko vaille que vaille yeneen koy def guddi ak bëccëg ba léegi yeneen koy def li ki des bareetul incha allah pour que ñu jël le président Ousmane Sonko teg ko ci boppu Sénégal ak lépp loo xam ni espoir la woon amoon nañ ko ci moom yàlla dimbali ñu ba Sénégal yi teg ci seen bët ba du ñu rëccu mukk liñ koy tegee ci boppu Sénégal loolu laa amoon lu ma bëgg a wax ci wolof di leen gërëm di leen sant. waaw ñu déglu suñu jigéen Yacine Fall mu ñëw ci version anglaise bi kay Marcel. kii de foo koy képp ci écharpe képp ko ci écharpe. Thank you for the members of the press for coming to cover this press conference. We are today trying to raise our voices to speak to the Senegalese people in Senegal and above, in Senegal and outside our frontiers, and also to the human rights community, to the international community, and to any individual or organization that considers to be a friend of Senegal. We are doing so because we are witnessing a downfall of the Senegalese democracy by Macky Sall, who confirms once again that he is determined to step over the opposition and the people of the country by maintaining himself into a dynasty that Senegalese people will not accept. President Macky Sall is convinced, based on polls that was done, that if elections in 2024 are held, he will lose at the first round. And he will lose to who? He will lose to President Ousmane Sonko. At any election held, any way you do it, whether he contributes or not, President Ousmane Sonko will be winning at the first round. And this is why he has masterminded and put together a situation of banditry that appears to the world as expressed by the Minister of Justice, Ismaïla Madior Fall, who is condemning Ousmane Sonko on a trial that has not yet taken place. You cannot be condemned without being seen to be guilty. And that is what the Minister of Justice, who is actually someone who has studied law, is doing. That is banditry. Another one is really another minister who said that when the trial will be held on the 30th, President Ousmane Sonko will be found guilty. Now, where in the world can you trial someone, find him guilty, without really going to trial and while he's still summoned in court? So we are really in a situation where the Senegalese, our country, is in a very, very, very dire situation. Let alone a sham defamation trial required by the mobilization of all forces, the police forces and the elite of the police forces, our gendarmerie, and even now our army is involved in trying to really stample on our democracy. This shows the insane will of President Macky Sall to really prevent, by all means that he can use, and especially the judiciary, weaponizing the justice system and using the army, to really prevent President Ousmane Sonko from being a candidate
and in doing so, attacking his bodily integrity and trying to take away his life, including the life of his lawyers and all of his followers, all members of the party that are along him. During the meeting, the huge giga meeting we organized in Parcelles Assainies, President Ousmane Sonko did clearly say that he confirmed again his decision to go to trial, to respond to court, but he will decide which direction and which route he will take. He has the freedom to do so. No one in Senegal, be you a political opponent or any citizen, should be given a route or direction to take. President Ousmane Sonko realized that his safety was taking Avenue Blaise Diagne, because the avenue on the Corniche was filled by thugs and militiamen hired by the state who were trying to attempt to his life. This is what brought again the confrontation. And this confrontation in 2021 started with this. This very famous corner that you can take, choosing what road to take, and he was prevented from taking the road he wanted to choose. As we know, the route they want to put President Macky Sall is filled by people who are trying to attempt to his life. In addition to all of these crimes that have happened since 2021, there is targeted kidnapping of party officials, members of our party, mayors. Yesterday, the mayor of Kermassar, who has been arrested to be punished because he organized a huge meeting. People are being arrested in the street without any procedures and legal procedures. We just find you in the street walking around, minding your business, doing your way about, and you say, okay, you are arrested, follow me. This is the state we live in Senegal. So we are saying that these crimes, targeted killings that have happened since 2021, to members of our party, to our militants, to people in our elite, in the leadership of our party, and all coordinators, even at the regional level, this needs to stop, because there is no justification, there is no reason for this to happen. This use of force without justification is really a state, is the description and the definition of a state of tyranny and of a state of autocracy. So we would like to say that we are really condemning this, and any citizen who loves justice and democracy will really reject this and say that to President Macky Sall, stop. We would like to bring then what happened to our friend, Mr. d'emp0is0nnement, who is not even a member of our party, but who is a very free person who speaks his mind and who tells the truth. Everywhere he goes, he speaks his mind and he tells the truth as like it happened. He has been followed. He has, coming from a TV program, 7 shots sent on his car, and it's just by the grace of God that he was able to run fast and find a protection in a hotel. This is the state where we are. Not only members of Pastef, but also members of the society, Senegalese people, who show to President Macky Sall that we do not support the fact that you want to annihilate your opponent and the fact that you want to take away this democracy and put it on your own service. We are standing and resisting. They are being harassed, and now their attempt of killing their life. We never had this in Senegal before. Such event never happened before. A citizen being shot several times on his car while he's driving, never before. So we are saying that President Macky Sall is really putting in practice what he said before, that I will annihilate the opposition in Senegal. Now, annihilating an opposition in Senegal meaning you're going to kill democracy. That was his promise, and that's what he's putting in practice, but there is a lot of resistance to that. I want to just go back to a few dates. February 16, 2023, he planned an ambush with armed thugs, because now we have thugs, malicious thugs that are in our defense and security forces, integrated into them, that are using machetes, that are using knives, you know, stabbing people in the back, stabbing people, and this is not what an army does. We do know
that the police didn't do it, gendarmerie isn't doing it, that, and this is what we are living in. And we are also saying that on the 14th of March, when President Ousmane Sonko was coming out of a convoy, after a very successful meeting, his car and his convoy was attacked and tear gas were showed. And the kind of tear, I've been to demonstrations all over the world in many times to watch, to follow, but the kind of tear gas we have here in Senegal, there is a need for investigation. What kind of tear gas they are using in this country? Because they are really, really damaging bodily integrity, and they're really damaging people. And they are not being thrown in the sky like it is legally supposed to be done. They're throwing